الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ba tey dañuy ñëw ci bindub tay bi di tolloog bindab ñaar fukkeel ci Laxdari bu ñu doon firi rek. wa man daxika ku reenamu fi solaati ci julli batalat yàqu na sawaun way yem la kaana moo xam nekk na ree googu saaxiyan di aji jamaj aw amidan wala di aji tay. kuy julli ba ci yàgg mu ree julli gi yàqu na moo xam moo tay ree wala dafa juum ree lum si mën a doon rek julli gi yàqu na. li tax mooy ree lu xeetoo ak moom yoona luñ ko ci julli. wala yadhaku du ree fi solaatihi si julleem illaa xaafilun ndara ku sàggane julli mutalaa'ibun kuy foxe julli. julli de ku seeree mooy koo xamante ni ku sàggane julli la te day foxe julli. wal mu'minu jullit ida qaama bu jógee ila sola wala li solaati jëm si julli arada mu dumooyu bi xalbi si xolam an kulli ma walis lépp loo xam ne siwaahu mooy na boromam. mu ne koo xamante ni ku gëm yàlla la bu jëmee si julli lu dul yàlla si ni borom tabaraka wa taala dana dumooyu loolu. wal mu'minu jullit ida qaama bu jógee jëm wala nga ne isa qaama bu jógee li solaati jëm si julli ahrado mu dumooyu bi qalbi si xolam an kulli ma walis lépp loo xam ne si wallahi mooy na suñu borom subhanahu tudd na ak sellam wa taraka mu bàyyi addunya hadduna wama ak li nga xam ne fiiha nekk na si haddina. ku gëm yàlla dëgg buy julli bu demee si julli gi day taxaw mu bàyyi àddina ak lépp lu si biiram soxla wa suñu borom tabaraka wa taala ndax buur bi may jaamu moo gën a màgg léppi àddina kon du soxla wa àddina waaye li muy soxla mooy suñu borom tabaraka wa taala. moo tax ma ne xataa yuhdira ba dana mu teewal bi qalbi si xolam jalaalullahi màgg ak suñu borom subhanahu tudd na ak sellam wa azamatu ak màggam. boobaa li muy def mooy day teewal xolam màgg ak suñu borom tabaraka wa taala. waaye nag kuy julli wartu xelaat fii mahiyati saati walakin wartu xelaat naan jëmmi suñu borom nii la war a mel parce que loolu xel mënul koo xelaat ba daj ko. lan la kiy julli di xelaat màgg ak suñu borom tabaraka wa taala xelaat si aalam bi lu mel ni asamaan lu yéeme la. lu mel ni boo demee si géej nga gis ndox mi lu yéeme la ndox mi di ball wala ngay xool suuf si lu yéeme lu bari loo xamante ni nit mën na see xalamee màgg ak suñu borom tabaraka wa taala waaye kenn du xelaat jëmmam ji loolu xel mënu koo daj. wa yartaidu na muy sàmm xalbu xolam wa tarahabu na muy wek nafsuhu bakkanam mu fexe ba sàmm xolam si julli gi te mu wek bakkanam min haybatillahi ngir wek suñu borom jalla màgg na jalaaluhu màggam. mu fexe ba bakkanam bu mu ko dugal si loo xamante ni kuy julli waru see dugg. lu tax mooy borom bi muy jaamu ku màgg la loolu war naa tax mu wek bakkanam ngir màggaayu borom bi nga xamante ni moom la jublu. fa haadihi lii solaatul muttaqina mooy jullig way ragal yàlla. nii mu melalee nii mooy jullig ñu ragal yàlla. mooy boo jógee jëm si julli nga bàyyi àddina ak lu nekk si àddina nga gaaral sa xol bi suñu borom tabaraka wa taala ngay xalaat kawnu bi màggaay suñu borom lim si def tabaraka wa taala. mu ne wala chey a deet dara lay dégg si war fi tabassumi si muuñ. bu fekkee nag ree la wax ne day yàqu julli ak réegi nu mu mën a demee day yàqu julli waaye muuñ rek te mooy génn ak bëñ te benn baat génnut loolu nag moom du yàqu julli. wa bukaa ul xaashi jooy ak way toroxlu fi solaate si julli muxtafarun lu ñu jéggale la. koo xamante ni day julli toroxlu gi yegg na si muy jooy bay génne rongañ nee na loolu lu ñuy jéggale la. waaye bu fekkee nag jooy toroxlu warlut ko loolu moom bu yàqut julli tamit defarut ko kon gënul dëgg-dëgg bu fekkee ne toroxlu taxut warul jooy si julli. wa man unsata ku cellantu na li mutahaddisin ñeel aji waxtaan xalilan lu néew fala shay a dee dara lay di ko si war. kuy julli ba si yàgg dégg ay baatal yi nag moom peut-être dafa am lu ko si intéressé mu cellantu tuuti mooy mu dégloo tuuti nee na loolu tamit dara du ko si war. wa man qaama ku taxaw na mu min rakaatay ni tukke si ñaari raka qablal julusi njëkk muy toog
fa in tadakkara bu ko fàttalikoo qabla an yufaariqa njëkk muy tàqalikoog al arda suuf si bi yaday si ñaari loxom wa rukbatayhi ak ñaari bati homam rajaana dellu ilal julusi jëm si toog ba mu ne képp koo xamante ni fi nga xamante ni la war a taaya xelam dajul ko ba mu jóg mel ni ko bëgg a dem bu ko xelam dajee te loxom jógagut tànkam jógagut suuf la gën a jege dañuy bëgg mu dellu dam toog taaya wa man qaama ku jóg na mu min rakaatayni tukkee si ñaari rakaa qablal julus njëkk muy toog fa in tadakkara bu ko fàttalikoo qabla an yufaariqa njëkk muy tàqalikoo al arda suuf si bi yaday si ñaari loxom wa rukbatayhi ak ñaari bati homam rajaana dellu ilal julusi jëm si toog taaya wala sujuuda de sujuud alay di ko si war waaye bu fekkee noonu la demee nag boobaa sujuud du ko si war ndax li tax mooy dafa niroon na day dolli waaye daanaka dolliwut ndigam daal loxo yi ak bëtiwam bi jógagut day dëppaat mu toog bu toogee mu continuer julleem bu paree du sujood du ko si war wa in faaraqaha bu tàqalikoog suuf si nag tamaada na wëy walam yarji te bu mu dellu bu fekkee nag ñaari bëtiwam moom jóg na ñaari loxom jóg na kon de moom tàqalikoo na ak suuf si kon day wéyale julleem li tax mooy moo ngi jëm si taxaw jàng fatiha loolu farata la te taay bi sunna la te instant bii ñi toll taxaw la gën a jege kon day wéyale julleem walam yarji bu mu dellu wa sajada te mu sujjoot qabla salaam njëkk sëlmal boobaa du dellu waaye bu paree day sujjoot qabla salaam li tax mooy julli gi dafa manqué te waxoon nañ ne la julli bu manqué qabla salaam la ñu koy defaree wa in faaraqa bu tàqalikoo suuf si tama daana way walam yarji te bu mu dellu wa sajada te mu sujjoot qabla salaam njëkk sëlmal wa in rajaa bu delloo baadal mufaaraqati gannaaw bu mu tàqalikoo suuf wa baadal qiyaami ak gannaaw bu mu taxawee saahiyan da aji juum aw amidan wala da aji tay shahad wér na salaatuhu jullem bu fekkee nag moom dafa tàqalikoo suuf si dam ba taxaw xelam dañ na taayaagut mu dëppaat toog taaya moo xam moo tay mu toog taaya wala dafa juum mu toog taaya du tee tamit julli gi moom wér na moo tax mu ne wa in rajaa bu delloo baadal mufaaraqati gannaaw bu mu tàqalikoo suuf si wa baadal qiyaami ak gannaaw bu mu taxawee shaahiyan di aji jamaj aw amidan wala di aji tay shahad wér na salaatuhu jullem wa sajada na sujud ba'da salaam bu ko defee day sujud ba'da salaam li tax mooy julli gi ndollal am na si lan la dolli taxaw na ba pare toog taaya te loolu du laan am li daan am mooy da nga naan toog taaya ba pare door a taxaw waaye moom tey dafa taxaw ba si yàgg mu xelaat ne taaya goon mu dëpp toog taaya mot li jullem dolli boobu moo tax day sujud ba'da salaam wa man nafaqa ku wal na mu fii salaatihi su jullem saahiyan di aji jamaj sajada na sujud ba'da salaam gannaaw salmal képp kuy julli wal moo xam am na ñu koy waxee ëf maanaam fi may sujud moo tax suuf mu ëf ko wala fu may sujud moo am lu mu tax mu ëf ko wal googu nag bu fekkee ne da koo defee si njumte dañu koy togg mu sujud ba'da salaam wa in kaana bu nekkee amidan di aji tay batalat yàqu na salaatuhu jullem bu fekkee nag moom moo tay mu ëf ko te xam na ne moo ngi si julli kon tamit jullem day yàqu wa man atoosa ku tiseeli na fii solaati si jullem fala yastaqilu bu mu soxlahoo bil hamdi si sant ku tiseelu si biir julli bu mu soxlahoo di wax alhamdulillah li tax mooy moo ngi si biir julli wala yaruddu du delloo ala man si koo xamante ni sammatawu ndokkel na ko bu fekkee moom dafa tàmm wax tiseelu rek wax alhamdulillah mu gaar ko si julli mu wax alhamdulillah bu ñu ko waxee yarhamukallah bu mu fa nekkaat naan day delloowaat kooku wax ko yarhamukallah leneen ndax loolu mën naa andi bëril wax si julli wala yaruddu bu mu delloo ala man si koo xam ne sammatuhu ndokkel na ko wala yusammitu du ndokkel atisan aji tiseelu fa in hamida bu sante allah yàlla fala shay ade dara ali di si war waaye nag ki nga xamante ni dafa tiseelu kii julli dégg ko moom it daga noon mu ndokkel ko waaye nag kii tiseelu waxoon na ko bu mu sant waaye bu fekkee dafa jum mu sant yàlla si biir julli gi loolu tamit du yàqu julleem loolu du yàqu julleem moo xam da koo defee si tey wala mu defee ko si jamaj waaye daal li ñu tànn mooy ñàkk koy def kon bu ko defee tamit du ñu jàpp ne julleem daa yàqu